auzu billahi bismillah inna waliyallah barke Borom Tuuba. may leen ma way ki jara way dana ko way moo waral ñuy jóg di xëy defar nga ñu bëgg ñu gis naan cey dana la sant ngir li nga ñu defal defare Ahmadou Kara yow amoon sa fay di la ñaanal ku tedd ki moom mi yore sa fay mu fayal ñu la ay ngën gi fay jël naa sama xalima bind ay way di la njukkal ak di la sant bu rëy rëy defal ñu Mbàkke ñu dëkkee di la way si barke ku tedd ki mi jëfam rëy di la njukkal ak di la sant bu rëy rëy defal ñu Mbàkke ñu dëkkee di la way ci barke ku tedd ki mi jëfam rëy ci barke ku tedd ki mi jëfam rëy jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké yàgg fi te wér. auzu billahi bismillah inna waliyallah barke Borom Tuuba.